Salam alaikum daleen ak jàmm ci 221 Dakar xoolal image bi nii usine moto bi garé ci buntu kër gi en moins de 2 minutes yaali Samba Boy dinañ ko sàcc dëkk yi bari ci Sénégal particulièrement Dakar sàccu moto dafa nekk benn fait boo xamante ne de plus en plus dafay law te yemul foofu noonu rek gars yi dañ koy utiliser aussi pour def yeneen i mbir comme cambrioler ay appartement tey dañ leen di woon ñaari vidéo d'exemple yoo xamante ne dañ ciy gis genre situation yi noonu benn bi comme ni nga ko waxee sànq dafa am ñaari Samba Boy yu sàcc benn moto de marque Beverly si beneen vidéo bi dañ ciy gis ñetti Samba Boy yu wàcc si moto dugg si benn kër ngir cambrioler ko caméra de surveillance yi film nañ dëpp nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàngat mais balaa loolu ñoo ngi lay ñaat ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën a dem. bàyyi vidéo ma bàyyi mu doon ah xaaral ma wàññi vitesse bi. waaw tuuti la ah. waaw booy na neex na xàmme. kay day sox de ah. waaw ku sol lu rouge day sox. mooy xaw a sox tuuti. mais beneen caméra bi rek moo mën a identifier seen. waaw ba su kii wu Ndeye Maguette ñaar. waaw xam nga ci suuf ci mooy bi nekk ci suufu balcon bi xam nga beneen wax. waaw ci buntu boutique am bi. waaw boobu xëy na suñuy jàdd nii dina ma mën a jël. waaw. instant yii xool nañ ba xam ne mbërëm mi ngi si kër gi. mooy doomu aadama da doon vérifier ndax mu doon. waaw non dañ doon xool parce que mbërëm nekk si bunt bi. léegi fii nii mën naa avancer ba. léegi avancé ba bu fu muy génnee si saa yi. ba 4h04 la. 4h02 neex naa xam 4h02 rek. 4h02 ah. voilà gis nga. waaw ba kanam gi de. waaw bii day leer. ak yére yi sax yu ñu sol nii. Beverly. voilà 4h. léegi ma waaj. da nga xam ne xale yu ndaw de. non ñi ay boy la. 4h03. 4h bi baax na sax. non léegi ñu génnaat instant bi ñu ngi génn moto bi. waaw parce que moto bi si bunt bi la ñuy daggee chaîne yi dañ koy yenn. ak moto bi dafa oyof. dafa oyof. dañoo yenn moto bi génne ko. ñun ñaar ñooy dem àndandoo. génne ko pare. waaw après teg ko si buntu kër gi ñëw dem indi si yaay. si daa rëy si saako lañ ko def. incha allah nga def kay. wala pour que leen booy ay jàppale. booy ay sàcc international muy. fii leen ubbee te waa ji boo seetluwee tout le temps day sëgg waa ji sol lu rouge la nii. waaw non xam na si. xoolal gis nga tout le temps moom mi ngi sëgg. mu ngi sëgal kanam gi waaw. mais ni nga koy gis xoolal mi ngi siggi di xool. xoolal mi ngi nii di siggi di moom xool. daa mel ni moom day bàyyi xel ay caméra de. waaw mais mi ngi nii siggi di xool. kii mel ni dafa handicapé la sax. waaw. booy du ñu ay professionnel du ay professionnel ay kagul la ñuy sol ak. non dëkkuñ si koñ dëkkuñu fi waaw. ñii dëkkuñ fi. yëkkati ñii yaa ngi delloo na si yaay bi. ñii dañ fay dëkkul moo tax xamuñ ne jumaa ji am na caméra. waaw loolu la xamuñu ko waaw. xoolal xoolal mi ngi xoolal mi ngi koy xool ndax booy bi ngi indi affaire booy ay mécanicien lañu. xoolal booy bi ni muy poussé scooter bi dem mu teg ko tànk. non man maa jommi man. film nga ko dara film. non man maa jommi man. kay lii kay saa bu ma la joomee rek. xool dañoo mën tas yaakaar. xoolal teg tànk. xoolal si jaay bi ba léegi duggul bu baax. si yaay bi dugul mu ngi. xoolal kii nii. ah non kii da nga koy am yow ba pare moto bi amul xoolal kii da nga koy am xoolal. ñoom moto bi ñu yor. léegi instant yi caméra yi nekk si gannaaw rek. ah non da nga koy am. bon kii na dem si Ndeye Maguette. comme ni ñu ko gisandoo wéy mbir mi doy na waa trop comme ni ñu koy waxee sànq mbir mi dafa doon loo xamante ne de plus en plus moo ngi am doole si dëkk bi te gars yi léegi dañoo organiser woon noo xamante ne ñoom dañuy xam exactement yenn moto la ñuy ciblé taamoon nañ di saati moto yii di Beverly wala T-Max ñoom naal il suffit que ñu am benn occasion rek dañ koy jël te dans la plupart des cas dañuy gis ne dañuy forcer néema bi wala ñu jéem a dëgg lii di barre de protection bi dañuy dem xooli beneen vidéo bi balaa ñuy ñëwaat.
Mais motobi, l'ukheo bunuko sakie, souvent, d'où le top 48 heures sans que nyonko modifie ko. Soit de nyonko yo buti yenen région pour revente sans papier à bas prix, ou à la nu yo bukuti des mécaniciens complices pour désosser ko complètement. Pièces détachées i, moteur, carénage, pot d'échappement, d'anyonko et revendre à l'unité ti marché noirbi, lolu mofaidef que motobi du fait kumuk. Pourquoi certaines motos d'ennuilen di sac facilement nikonono? Souvent, dafainek excès de confiance ou elle a des mauvaises habitudes. Comptez uniquement ti Neyman bi. Neyman d'origine bi, satubu expérimenté d'affaiko dag qui un seul coup de pied sec. Ben Kotak qui a un poids fixe. Bloc disque d'affaï taille ruby, mais d'outaï nyarinit nu yokoti scooter bi yobukoti utilitaire, ou la nu pousseko, ou la nu dag piesi. Benko garé boubar. Baille sa moto ti ruelle bou l'indom, ou la derrière un obstacle, d'affaï jor volerie le temps nécessaire pour agir à l'abri des regards. Pour verrouiller complètement votre sécurité, voici 4 règles d'or à appliquer dès aujourd'hui. Mélangez les protections. Jofundiko L chaîne renforcée en acier cémenté Bunutak qui a un poids fixe solide, poteau ou à la grille, t'es rajouté le si bloc disque bou am alarme sonore. Installez un tracker GPS caché. C'est le meilleur moyen pour géolocaliser sa moto en temps réel qui sa téléphone, pour prévenir la police ou la gendarmerie avant nuit désosser la moto. Améliorez la zone de stationnement. Défale un projecteur à détecteur de mouvement à caméra bou feigne bou orienté Kimotobi. Les rails à risque d'être identifiés, lolo mofaidef que volerie ben trop. Mettre un coupe-circuit secret. Un petit interrupteur caché bou dag courant-bi de tarken minute allumé moteur bi même sauf forcer le contact. Ce fait que satubi feona, nanu réagissou immédiatement. Récupérez tout de suite les enregistrements des caméras du quartier avant que les données ne soient écrasées. Portez plainte rapidement ti police ou à la gendarmerie en donnant le numéro de châssis exact et partagez les photos avec vidéo ti les réseaux sociaux avec les groupes de motards du coin. Si cliquez sur Mukaki, si prévention à vigilance collectif les commencer. Une de les news sen khalat à travers les commentaires. Bolen fate abonner ou partager vidéo bi à toute la communauté. New Water Benen Jangat 221 Dakar.